waaw kon ba tey rek ni ñu koy waxee dañuy jàll si ponk bi nga xam ne daf ñuy xiirtal itamit ñu nekk ay royukaay si lu jëm si cofeel maanaam ci mbëggeel si suñu biir ak si biti naka la ñu mën a nekkee ay royukaay ci mbëggeel ak ban mbëggeel sax la ñuy wax d'abord. waaw xam nga mbëggeel gi ñuy wax mooy mbëggeel ci borom bi. voilà mbëggeel ci borom bi. Yesu Christa dafa wax ci kàddoom ne boo bëggee ñu la bëgg rek lan ngay def lu wuteeg ñeneen ñi kon nag jàngale yi Yesu Christa jàngale yëpp parce que même téere bi sax Pasteur Malick booy xool téere bi boo ko doon résumé di ko tënk ci benn baat wala ci mot wala ci benn ci li nga xamante ne moom mooy mot mbëggeel lay doon. mbëggeel lay doon parce que Yesu Christa lu mu jàngale yëpp mbëggeel la. moo tax aussi taalibe Yesu Christa dañ koy xàmmee ci mbëggeelam parce que aussi mbëggeel bu Yesu Christa di wax nekkul mbëggeel bi nga xamante ne Pasteur Malick kat ñoo bokk diine man kat dama ko war a bëgg. wala ñoo bokk deret. waaw ñoo bokk deret dama ko war a bëgg wala ñoo bokk wala ñoo bokk koñ. dama koy bëgg déedéet du mbëggeel boobu la Yesu Christa di wax mais mbëggeel bu Yesu Christa di wax mooy nga bëgg ñëpp. xam nga lu tax Pasteur Malick ma taxaw foofu balaa may jox kàddu bi xam nga lu tax yawut yu bari mënuñu nangu Yesu Christa lu ko waral mooy ñoom comme yawut yi ñun xam nañu ne comme histoire moo ngi ñuy wax ne dañu nekkoon ci esclavage ci mbuumu jaam donc ci at yu bari doon nañu xaar ki nga xamante ne mooy nekk musalkat ki nga xamante ne almasi bi bu ñëwee day daal di jël jaas yi daal di jël arme yi daal di yéeg ci fas yi ànd ak gaa yi ñu xare dagg buumu jaam bi donc mais Yesu Christa bu mu ñëwee lu mu njëkk a def mooy ku la mbéj ci leex bu ndoxu ndeyjoor mu ne gaa yi ne kii du moom waaw gaa yi ne waaw kii moom du munul nekk almasi bi parce que ñun ku ñuy xaar mooy ki nga xamante ne day jël ay jaas yi ñu dagg buumu jaam bi moo tax Pasteur Malick lu gën a jafe ci chrétien wala lu gën a jafe ci dundinu chrétien mooy nga am coofeel nag bëgg ku la bañ ak bëgg ku la bëgg. absolument waaw nekkul ne ki la bëgg rek ngay bëgg mais même ki la bañ même ki lay ñaanal sax nga dee danga ko war a bëgg. dama lay nettali benn histoire bi nga xamante ne dama ko déggoon benn jàngalekat di ko nettali. nee na moom dafa nekkoon jàngalekat ki nga xam ne doon taxaw ci kanam di waaraate. benn bés muy waar nit ñi di leen waar ci mbëggeel. naan leen da ngeen war a baale. ku leen tooñ da ngeen ko war a baal. ku rey sax seen jabar wala ku rey seen doom wala ku rey seen da ngeen ko war a baal parce que yooyu lan la Yesu Christa jàngale. xam nga wax tamit dafa yomb. jëf mooy ci loolu. waaye jëf ji moo jafe. donc moo ngi wax ne. waaye keroog buy agresseurs yi nga xamante ne jëfkatu yu ñaaw yi dajeeg jabar ji di nangu saakam bi far yàlla ndogal fekk leen ci ñu daal di koy jam mu dee jour boobu la xam ne dëgg mbëggeel mun nga ko di wax mais jëfe ko dafay métti parce que mun nga di wax ne man bëgg naa Pasteur Malick wala bëgg naa diw mais mbëggeel boobu ci làmmiñ rek lay yam mais mbëggeel bi nga xamante ne moom la Yesu Christa woo mooy ñu bëgg ñëpp muy jullit bi muy chrétien bi muy ku nekk ci aada bi muy ku nekk feneen parce que mbëggeelu yàlla amul xaaj ak seen te ñun suñu royukaay mooy Yesu Christa te Yesu Christa mbëggeelam amul woon xaaj amul woon seen ñëpp la bëggoon moo tax aussi ñun en tant que chrétien dañu war a am coofeel am mbëggeel ci ñëpp waaw jërëjëf Pasteur Sémou dafa am solo mooy li ngay tudd almasi bi Yeesu ba tax ma bëgg jël benn jukki rek si Linjiilu Yowaana saar 15 aaya 8 lii lay almasi bi Yeesu waxoon mu ni joxe sa bakkan te say xarit tax amee sul cofeel gu ko raw dëgg la joxe sa bakkan ngir say xarit tax kon ni ñu ko waxee almasi bi Yeesu dafa wax ni bàyyil naa leen fii ab royukaay doxalee leen ni ma doxalee mu ni ay taalibeem bu leen fayantoo lu bon mu ni bu sa noon xiifee jox ko mu lekk su maree jox ko mu naan loolu mooy li nga xam ne moom la ñu sant te loolu mbëggeel
googu mooy mbëggeel gi jóge si yàlla mooy mbëggeel gi ñuy wax agape mooy mbëggeel nga xamante ni du mbëggeel boo xamante dafay xaar nga jox ma jox la da may nga bëgg ma bëgg la déedéet dëgg la Isa almasi bi woowu ñu si mbëggeel boobu mbëggeel gi ñu woo mooy mbëggeel gi jóge si yàlla mbëggeel bi nga xamante ne amul aller retour mbëggeel boobu aller rek la am dafay jóge si yàlla ñun xamuñu lan moo tax yàlla bëgg ñu te kàddu yàlla wax na ni si bi ñu gënee nekk ay bàkkaar kat weddi yàlla boobu la yàlla fësal mbëggeelam mooy almasi bi Yeesu jël jëmmu nit ñëw wàcc si kaw suuf joxe bakkanam ngir ñun te ni nga ko waxee du loolu doonu lu yomb ndaxte loolu la waxoon ay taalibeem lu mu leen waxee nañu baal seeni noonu nañu ñaanal te bañ a móolu ak yi ni mel gannaaw gi moom bi mu si tolloo bi ñu ko daajee ci bant ba nag ba coono gi jàpp ko métit yi deretam di toq muy faatu di sukkuraat ndànk-ndànk ak métit ñu daajal ci bant lonku la bi nga xamante ni métti na dafa ñaan yooxu ñaan ci yàlla ni ko bàyyi baal leen ndax xamuñu li ñuy def loolu mooy firndeg mbëggeel dëgg te si loolu la ñu yàlla woo amaana yombul mooy ni ñu ko waxee ñun ñëpp mën nañu ko seetlu yombul waaye nag mën na nekk ndegam yàlla moom moo ñu ko sant yàlla du ñu sant lu mënta nekk kon buñ ci farloo góorgóorlu si tuuti rek yàlla dinañu may ñu mën koo mottali waaye mu am beneen ponk tamit bu am solo boo xam ne ndaw li Paul daf ñu siy ñaax muy ñu nekk ay royukaay ci ngëm si naka la ñuy wanee suñu ngëm si suñu ngëm naka lañ lan nga ci mën a indi par rapport ak loolu si biir ak si biti si biir jàng bi ak si biti waaw xam nga ngëm moom ku ko laal ci nit rek laal léppam waaw ngëm moom ku ko laal ci nit ku mun a doon ci foo mun a bokk ak lu mu mënti gëm nag ak loo mënti gëm waaw ku laal sa ngëm rek kooku moom yenn saay sax ndaw ñi day naan dama lay jox sama bakkan voilà dama lay jox sama bakkan pour wax ne ngëm yombul surtout nga gëm ci ki nga xamante ne moom mooy Yesu Krista yombul lu tax ndaxte borom bi Yesu bu ñu fàttalikoo ci téere bi borom bi bu mu ñëwee borom bi Yesu Krista bi mu ñëwee ba dee ci croix bi ngir sunuy bàkkaar moo tax lépp li nga xamante ne yàlla sunu borom santaane woon na ko motal ci lépp dafa ne kàddu gu mu mujj gu nga xamante ne jox na ko taalibe bi dafa ne leen dem leen ci bërëb yépp ngeen sóob nit ñi baptiser leen ci turu doom ji baay bi ak xel mu sell mi ku gëm di nga am mucc moo tax aussi ngëm dafa nekk loo xam dafa sensible moo tax boo ci wax aussi da ngay parce que ñun waxuñu ak waa église bi rek waxuñu waa jàngu bi rek parce que émission yi ñëpp koy seetaan donc dafa nekk lu sensible moo tax boo ciy wax rek da nga ciy demee ak retenue parce que ku ci nekk rek am na ci li nga gëm mais man dama bëgg a ñaax ñi nga xamante ne gëm nañu ci leneen message bi ma leen bëgg a jox mooy dama bëgg nga ñëw xam kan mooy Yesu Krista dama bëgg nga jàng téere Yesu Krista bi nga jàng Bible bi jàng ay jàngale Yesu Krista parce que nit ki mënoo koo gëm tant que xamuloo ko moo tax yenn saa yi dañuy juum pasteur yenn saa yi dañuy bëgg nit ñi gëm ku ko ci Yesu Krista alors que ki ngay wax gëmal ci Yesu xamul Yesu mais pour mu gëm ci Yesu Krista il faut que mu xam Yesu Krista moom mooy kan il faut que ñu wax ko ne Yesu Krista moom mooy lii moom mooy lii mu doog a am gëm moo tax tey nag message bi may lancé ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan mooy ñu ñëw découvrir Yesu Krista parce que démb da nga wax lu am solo ci sa njàngale da nga wax ne ñun ñi nga xamante ne ñooy taalu bi Yesu Krista bu ñu waxul ci moom kan mooy wax ci moom parce que yenn saa yi dañuy jóg ku si nekk dañuy jóg ñu bari dañuy wax ci Yesu Krista mais est-ce que xam nañu en réalité moom mooy kan est-ce que xam nañ ñi nga xamante ne ñooy wax ci Yesu est-ce que xam nañu Yesu Krista moom mooy kan kon nag ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy ay taalibeem ñun ñoo war a xamal nit ñi moom mooy kan di Yesu Krista pasteur Malick dara daaw pasteur Sémou jërëjëf kon si ponk boobu nga xamante ne mooy nekk ay modèle ay royukaay si ngëm dafa nekk lu am solo kon li nga ci wax daf si am solo mbokk yi dañuy topp suñu ay émission suñu yaakaar donte ñenn ñu bëri duñu ay taalibe Yeesu en tout cas gëm nañu Yeesu ñenn ñi fonk nañ ko noonu lañ ma koy faral di waxee bu ma woowee dëgg la
li ñuy wax rek mooy ngëm dafa sensible te ku nekk na nga jox cër sa morom ca la mu gëm te itamit boo bëggee leerlu mën nga waxtaan comme ni ngeen koy defee itamit seen ay ñu indi ay laaj ñu waxtaan xamante ba tax ñu bëre gindiku xam taalibe Yeesu yi fa ñu toog fa ñu taxaw lan moo leen fa téye lan moo leen fa dëj dëgg la mu nekk lu am solo waaye li ma ci bëgg wax rek mooy leneen li mën nañ ko mandargaale li nga xamante ni moom la Yeesu jox ay ndigal ak ay tegtal ay taalibeem ngir loolu mën a feeñ si ñoom ndaxte li mu ko waxee li Yeesu almasi bi wax ni lu feeñ si xol lu fees si xol feeñ si jëf kon ndegam taalibe nga yow mi nga xamante ni taalibe Insa nga yow laay waxal bu fekkee ne ni Insa almasi bi dafa fees ci sa xol ay jëfam fees ci sa xol ay jàngaleem fees ci sa xol mu loolu mooy tax nga gëm ko te loolu nga gëm ci moom dafa war a feeñ ci sa ay jëf sa ay jëf warul woroo ak sa ngëm-ngëm li ngay déclaré kon mu nekk lu am solo loo xam ne itamit dañ ko bàyyee suñu mbokk ndaw yi ci jàngu bi waaye dañu jeexal ak ponk bi nga xam ne moom moo mujj muy bu ama am solo ndaw li Paul mu ni bu la kenn xeebee sa ay at yu ndaw waaye na nga nekk royukaay pour aji gëm ji ci kàddu ci doxalin ci mbëggeel ci cofeel ci ngëm waaye mu ni ci sellaay pasteur Sémou mu nekk lu am solo ndax kat kii Paul di waxal Timothée mi ndaw la woon te gis nañu ndaw ñi seen problème bi gën a rëy mooy sell dëgg la setal seen yaram dëgg la setal seen xel dëgg la ñu waxtaanee fi démb affaire yu jeux yi asaari ak yu demee mu am solo mais am na yeneen anam yu bëri yoo xamante ni ndaw yi war nañ ci sellal seen bopp ci seen yaram ci seen xel lan nga ci mën a wax tuuti xam nga boo nekkee ndaw lu ñuy njëkk a wax rek dañuy naan ñoom de dañuy ay fookat lañu parce que ndaw boo waxee ndaw rek moo buñ ci nit di toftal mooy ndaw ñi de moom dañuy ay fookat lañu daal ay fookat nag moo nekk nag ki nga xamante ne voilà day dem ci boîte de nuit day bon nga baal ma ko comme dañuy waxtaan ak ndaw ñi aussi ma utiliser aussi langage yu ndaw yi donc di cakaay voilà di blow donc bu ñu waxee ndaw rek dañuy xalaat loolu mais fii Paul moo ngi wax ak Timothée ne ko ndaw nga mais malgré que ndaw nga mais na nga nekk royukaay na nga nekk royukaay gis nga pasteur Malick amanewul ne ndaw nga rek mooy da nga war a dund sa ndaw parce que ñëpp loolu la ñuy wax léegi yow mag nga léegi am nga 50 ans yow da ngaa dund sa ndaw ba pare di ma yàqal man ma dund sama ndaw alors que borom bi dee pasteur Malick bàyyiwul xale bàyyiwul mag te dee mun na la jël fépp fu nga nekk ngay xale ngay mag ngay ndaw lépp dee mun na la fa fekk moo tax aussi en tant que ndaw da nga war a nekk royukaay ci lépp sellal sa lépp dafa war a sell parce que nit ku sell pasteur Malick boo ko gisee da nga koy xam soxlawul sax nga naan kii sell na wala sellul boo xoolee nit ki rek da ngay xam ne kii ku sell la te sunu borom Yeesu Krista pasteur Malick dafa selloon ci waxinam ci doxalinam ci léppam moo tax aussi may ñaax sama moromu ndaw ñi di leen wax ne nekk ndaw taxul nga dee dem safara parce que moom kuy def lu bon di wax du bon di jëfin bu bon boo deewee sunu borom dina la mbugal te di ngay dem safara moo tax boo nekkee ndaw da nga war a nekk royukaay di sellal bàyyi lépp bàyyi lu bari li nga xamante ne da lay sorile ak sa borom lu bari nag lu lay sorile ak sa borom mun na nekk sax sàngara waaw parce que gis nañu phénomène la bi nga xamante ne ñu ndaw ñi ñoo ngi koy mun na nekk sax sàngara bien sûr mun na la sorile ak sa borom tàggale la ak sa sago loolu du borom bi santaane wu ko te borom bi bëgg ko moo tax may wax ndaw ñi ne leen malgré que at yu ñu am tey ma jël exemple tey ci sunu président de la république muy Bassirou Diomaye Faye tey Bassirou Diomaye Faye am na su ma juumul am na 44 ans donc tey mun nañu ne xam nga génération 10 ans la ñuy kii mun nañu ne ñun ak Bassirou Diomaye Faye ñoo bokk génération si ñu bari si sama génération tey ñun ñoo bokk génération ak Bassirou Diomaye Faye donc bu doonee reyukaay ba doon njiitum réew den xale nekk njiitum réew
am taxawaay bu mu am doxalin bu mu am ak si slogan bi donc néew ma di politique jubal jubanti donc ci bu ñu xoolee ci loolu rek dañu naan ñun ndaw ñi dañu war a am beneen taxawaay amaan na boo nekkee ndaw Pasteur Malick nekkul ne boo nekkee ndaw da nga war a dem boîte de nuit nekkul ne da ko nekk ndaw waroo am ambition waroo liggéey nekkul ne boo nekkee ndaw da nga war a tëdd ba kër gi fekk la ba naaj bi fekk la ci kaw lal bi boo nekkee ndaw waroo bàyyi say waajur di sonn boo nekkee ndaw Pasteur Malick sa yaay yóndi la yàkkamti la da ngay xam lu la war ak lu la warul moo tax suñu borom Yesu Christa ñun ñi nga xamante ñu ñooy taalibe Yesu Christa parce que Pasteur Malick ñu bari tey dañu jàpp ne taalibe Yesu Christa ndaw taalibe Yesu Christa mooy dem katu soirée yi mooy naan katu sàngara yi loolu amul Pasteur Malick ndaw bi nga xamante ne yaa ngi dund di jëf li nga xamante ne moom la Yesu Christa santaane sunu borom santaane lu bari da nga ciy génn moo taxoon Yesu Christa wax ni ko dem ne il faut que tu sois né de nouveau que juddu juraat ci bees amaat départ bu bees parce que ñun bu ñu nekkee ci Yesu Christa toutes les choses anciennes passent maintenant toutes choses deviennent nouvelles la nga doon def yépp da nga ko war a bàyyi nga roy Yesu Christa rek jërëjëf nga bàyyi li nga doon dundee dundin bu dëppoowut ak ni ko yàlla bëggee woon boobu te nga wëlbati sa dund jëmale ko ci almasi bi Yeesu kon mu nekk lu am solo Paul bi muy wax ak Timothée na nga doon ab royukaay si sell maanaam liñ si gën a mën a wax xëy na ma tënk ko loolu mooy sell bi ci ëppati solo mooy si góor wala si jigéen mooy si seen diggante ñoom ñaar boobu bokk na si bi gën a mën a daaneel ndaw yi ndaw yoo xam ne dañu yor kilifteef dañu am ay position bokk na ci leen gën a mën a daaneel ci foofu la leen borom bi yàlla di woo ñu sellal foofu waaye dafa wax ni ci kàddu yàlla dafa wax ni te ba si benn Pierre mu ni waaye ni ki leen woowee sellee ni ki leen woo sellee yéen itamit selle leen noonu si seen mbooleem jëfin si seen mbooleem jëfin lépp lu ngeen di def may wax ak ndaw yi nga xamante ne sama ay mbokk lañu si jàngu bi waaye di wax ak ñi nga xam ne sama ay mbokk lañu itamit si biti yàlla daf ñu woo suñu sell si bépp doxalin si suñu jëfin ni nga ko waxee léegi xëy na mën na nekk benn waxtaan lu jëm si mbirum sàngara waaye li ma mën a wax de mooy su fekkee da nga bëgg sell te mel ni yàlla di xaar si yow sàngara mënul bokk si lii bokk si yow ndaxte sàngara da lay tàggaleeg sa sago te lépp lu la tàggaleeg sa sago def loola lu bokkul si yow kon mu nekk lu am solo waaye ngir tënk rek dañu mën a gis ni ndaw li Paul daf doon wax Timothée li mën a remplacer li mën a wuutu sa ay at yu ndaw yooyu nit ñi la xool ni kii ndaw la kii matul kilifa li ko mën a wuutu mooy jëf yi ngay teg jëf yi ngay teg boo ko defee mooy li ñuy faral di wax ni da ngay nekk xale bu loxoom set mën a bokk ak mag da ngay mën a bokk ak mag ñëpp da ngay mën a bokk ak ñëpp ndab kon li nga xamante ni tey jii jox nga misaal si suñu président Bassirou Diomaye Faye nekk ndaw mu nekk lu am solo tey si doxalinam ak si taxawaayam ak si gis-gisam ak si gëngam ak li ko yàlla may parce que il faut nga nekk exemple yàlla du la jëlee nga nekk maanaam nit ku bon pour def la nit ku baax kenn du jël benn nit ku yàq ku bon def ko kilifa man di kat nekk si mbedd topp xale yu jigéen ak ñu mel ñu jëkk ni ko ñëwal yow da ngay nekk kilifa jàngo bi wala ñëw dañ lay def imam wala dañ lay def déedéet da ngay nekk nit ku baax ñu jël la dénk la loolu kon yàlla buy xool du xool foofu si ñi nga xam ne dañu baax déjà noonu lay xool te suñu président ni ñu koy waxee tey dafa yëkkatiwaat niveau bi parce que day tax nit ñu bëri ndaw yu bëri yoo xam ne xëy na amoon nañu ay atam daaw ñu xalaat ni dañu war a def politique ñu xalaat ni kon kat nekk président léegi laajatul rek nga am juróom fukki at ak lu teg ngir nekk président parce que ñi président yëpp yooyu lañ doon am président bi gënoon ndaw Macky Sall la woon kii ñëw na gën a ko féete suuf bu baax kon mbokk yi xarit yi yéen ñi topp suñu émission suñu yaakaar suñu waxtaanu tey nee nga ko gisee nii la demee mu nekk lu am solo nag xëy na jot gi moo ñu ko dul may ba tax duñu mën a dugg si yu bëri waaye liñ si mën a jàngat ak foo mënti féete nag nga bokk si mbooloom taalibi insa yi wala nga bokk feneen si beneen diine wala si beneen tarixa wala si beneen njabootu diine xam nga ni li ñuy wax mën nga si jàngat lu bëri kon ñu ngi tàggatoo ma bàyyi sama mbokk Semu mu tàggatoo ak yéen
te gannaaw loolu ñu joxaat leen dig daje si benn émission sunu yaakaar mbokk mi Sémou. waaw xanaa di la jaajëfal di la gërëm si disponibilité bi. di la gërëm aussi ci liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy liggéey. jërëjëf di la wax ne boo nekkee ci liggéeyu dëgg moom. di nga dégg lu ne. voilà mais lu lay may doole lu lay may kàttan mooy sunu borom. donc amul lu ñu waxul Yesu Krista ci lu ñaaw. amul lu ñu ko waxul ci lu ñaaw. waaye loolu teewul mu bàyyi. moo tax yenn saa yi nit sax du la xam sax. wax la li nga xamante ne wax dëgg fa yàlla bu jàkkaarloo du la ko wax mais aussi loolu yëpp ci liggéey bi la. di la gërëm di gërëm képp ki nga xamante ne aussi yaa ngi ñuy doon déglu wala di nga ñu déglu. et di joxe rek message bi nga xamante ne moom mooy sama message féetale ko. ci ndaw ñi. ci ndaw ñi nga xamante ne dañ leen a dénk ay responsabilité dénk leen ay ministère dénk leen ay jàngu. ñu doon ay royukaay comme Timothée nu mu ko doonee woon. mais aussi pasteur Malick ñun ndaw ñi aussi yenn saa yi dañuy soxla kilifa. bi nga xamante ne moom mooy ànd ak ñun. parce que tey ndaw ñu bari tey nangootuñu kilifteef. te kilifteef pasteur Malick dafa am importance. parce que boo amee kilifa da ngay jomma def yenn yi. parce que xam nga ne su ma ko defee kat pasteur Malick dina ma woo te su ma woowee dina dal sama kaw. donc boo nekkee ndaw da ngay am kilifa. da ngay am royukaay. am royukaay nag caaganewul ne damay bëgg a mel ni moom. parce que nit ku si nekk am nañu royukaay. parce que man tey boo xoolee man pasteur Jean-Pierre Ndour mooy sama royukaay. mais mënuma mel ni moom. ku ci nekk si ñun am nga ki nga xamante ne mooy sa royukaay mais mënoo mel ni moom. parce que tey ndaw ñi dañu bëgg kut mel ni pasteur Malick. non pasteur Malick la. yow nga. yaa ngi comprendre yàlla bu mu la woowee am na message bu mu la jox. yàlla aussi bu mu woowee beneen ki am na message bu mu ko jox. moo tax man maa ngi ñëpp a ngi koy sentir ñëpp a ngi koy gis ñoo ngi gis ne église Sénégal kanam baa ngi commencé changer. parce que ndaw ñi ñoo ngi commencé jël ay responsabilités. donc fii ak at yu néew ñun ñooy nekk ci kanam. donc balaa booba. nañu defaraat toogaay bi. nañu defaraat waxin bi. nañu defaraat doxalin bi. nañu defaraat kaddu yi. nañu defaraat sunu lépp. bu ko defee bu ñu toogee rek lépp dina baax. jërëjëf pasteur Sémou nañu defaraat toogaay yi. nañu waajal ndaxte ñun la fi yàlla teg. ñun ñoo ko yor si suñu ay loxo. nañ ci góorgóorlu ni ñu koy faral di waxee nañu góorgóorlu ba puso bi bañ a réer si suñu loxo. kon mbokk yi xarit di soppe yi yéen ñuy topp suñu ay émission sunu yaakaar. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si di ngeen saxoo di ñu topp di wax ni ngeen ko baaxoo di def. numéro bi nga xamante ne moom ngeen di gis mu affiché wu am na WhatsApp mën ngeen ñu si yónnee seen ay laaj ñu gën a xóotal gën a yaatal waxtaan wi. bu la neexee itamit ngeen def ko ci ay commentaire ñu gën ci waxtaan. kon gannaaw bi ñu sante yàlla gërëm ko ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen jaajëfal suñu mbokk pasteur Sémou di ko ñaanal yàlla taxaw ko dooleel ko barkeel njaboot bi itamit jàppale ko ci yan wi nga xamante ni yanu na ko borom bi jàppale ko ba mu mën a ko matal ci jàmm di leen jox dig daje du yàggatul dara ci benn émission suñu yaakaar jërë ngeen jëf dana yàlla sàmm te barkeel leen